أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. ملك بالانكو تبا. إنجمني سافيو كريستيان أكتو. ميركان أيو ديو نينو كسوما دي كريسماس يلو. ميركان بولا بوجي ماتن واتاوي. والله أنا أتمنى. يقولوا يعني جو مني سانكين جات بلبي سانكين يرغو لوكان سينجا يعني رغو كاسون تنك دكتور نيا بيرغ مي دي سامدي اكوي بيجو برافو جا ديماسي ان كوسون تن سو مي تو ان مانجوم كاتا موجا بي اوبتال سينجا كون ان كوسون تن وكانك كوري موجا ل 30 e 30 fnaf kila banku sonte so jimitkan jungol djaw manji bayende fu fara folo ka sonte na kolo manta le bengo manji koy nanum popan wala kurambe mbukana kunyila kalma me kobodi ekole unyana si kola kolo unyana lu tokku de link wala kunyasi ko partner ka jebe ka financier manku kara moy pour moi quand même c'est pousse pousses et quand même mité momi citi men langin comme lolu non lu jaw et banque ci kari mo wujou flamé fek mo lan ko sel ni pour yani yo mere baykula al mawrusa char groupe ni regoro me programmer le 29 fle nga fek na ka panan tiktok diku baki 29 le 20 no boy ko jelo kam mayo so mo ci bo ñal yo gira gora mi ta kanji kuma sai bismillah arrahman fi ban alhamdulillah rabbil alamin yo bugo ena buga programme li yebo ye congrès bab oba congrès li tam djim siwal ko li dobo yipolo yani jo mini sanken mem mukana mambo de jay inje ni janjam comment sa ju fe sanku sankena boke UDP jojo gambia ujo ja gambi elere kayolo senegal elere kayolo kasano ro kaja ala mom ko teeto fonfon bare waju fe ko kajana ka sanoro ka jamoro ko wa dansare ko grawe ko kanam ko kelu fonfon nyakule nyako kalaka ko man ko kanyo alu kalaka ko man ko kanye senegal bi gambie era wol ke ka samaste bare gambie senegal e kuna fonfurin panche nyuko nyane gambie ali sagane yawone manje sunjale mte e bayen mo parce que ano beka sorale mo kat boluso e nyanyam diko ni nyanyam ke UDP kone kone luem gambia yugo ya gambia me kanyo burngo bu buntu be justice bone luay justice am gambia elele jawdi buru kone chiti yanko kanen gambia jeri di buru waw man ko sofu momor sabat ngelene kuma ni ngelene baba yo wo baje problem di ku ke koli de nya wo bu ñum problem di ku ke koli parti ye UDP ye Ousseyn Dabo ngamira ngelene baba yo wam di ku ke koli wa ku baba problem ku baje ana korke di gurtel di momo sabali ko fango ko rego me momo sabali ku bano banto hall a public office di enda jane commission yoli ye yanku jumane yakko kuma ne ko naka enquête nya jamne ya jamne na fange set ku kla na fange sati tane riwu de mete kuri muto barka saloro ke buku kele gele fokol ko manjut hanu jamma ja commission le fama ku cenge meno buku manjut fokol illahi wal kitab les soumis ko mi jobe di fruit bo fol ya ji les soumis oto ana koli bar buku ku koli ut emete ya ga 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 le siede si ano bol barku man nga ke billahi wal ja emite ku koli ko ko nya luwa bunta e jakut
but if you want to remind me, 2017, 2017, mois de février, février, 2017, 2017, le mois de février. Mankane independence celebration ku Senegal so ku mengu ngame tet. Ku mane ngana ku pulo mbo bolange ase ka la ma bansa nga jul fan. Ku yalo ku rewon kam fernan ku walo. Mo ngi yak kulus. Ku jamata kala ku fan. Ko fan ase ka kamana kala akano mende kala fan afulo le le jamata. Lolo kujan kulusu ne kujan ku atakum o mankam fitine di tori nan kanya fitine ku ban doku yanku aresum kam fenna bukana doku ares ku ar ku arke asekaw di anyilala anyila kulen ku gaba ujidi mo be mail to banjo my fat anu kuja ku sof amani yake ndo akore mare amani ngana ona jundi ya jola be futi nyeri fa wala ka kila ulu la ko brush bi police station be 3 5 4 nan jam fi to fna ku yeke la yon di jan lo kala ku jinjem la o wujo ku mane ko maya maya gamere batom ma me bu kule waf ci bire le leer parce que saloro ko djou boy ko ko yini wa daga man ko sobo ko sey ak kam fena ko djidi be mail fu aseka ma baje ko anyela de mois ko len ko gaba ko jang ko bulen djop senegal fa ngol ko rebu kana senegal ko sey ci kla senegal fa ngol ko rebu kana won ko nem democratie ba ngol ngene gouvernement ba senegal wa ko manje man ka jamoro ka sanoro ko rek di kululum momo ka man ko sey ko sobo ma aseka ko bab da ñolo de mois anyela nya walu demokrasi yoy bok sien walu demokrasi yoy no ko mani nan ko kanu ma nyak la no no luwa jonjonde di cengi to ban man ko reg no ko non luwa no jonjonde luwa jonjon bo moko reg man ko la nyen luwa jonon wa man ko sofu momo saba ko ko mani ko kayo yo ko jinji yo ban ko Isisi shuali kulanku buju maharu na jarta kanilai dikonum yokuekela yeraksi wana anosa na boka don palanku kusong ka kamana ke kanilai ku arite du ku sekak moku jigi min criminal kamana ka ko ngu janum ku mor karamba uli injokula bangu esofe manisel men jela sek a fuli sek a sek a kunta nga baji ne ni jela ko be ci bo ga ya ko yo a gro so fon ko vip he ya ku jiri men be ma to ku ja ko babi wala ngu so ko no min je je yin ne ne je be je yin ko ku ja no ku bay do ngu ku ngaro mu jo ila ko banyu ku na ftok ku jiri man be birka ku na ftok ha be ngure do telisi ne no tesu mo le tesu benan ko manjum ku gaga di ko mo ko sai man ko katena mi jom be bo yo tu yo no luwa no no luwa no do hala do hal jakle ci cengi man ko regu ba yo ko jinjim kulanku rarut kulanku somul dale whatsapp chat group dan yo fam be jo problème tangé ku sénégal sa kanya du ndaye du sanaw ko le ko gamé na ko badjoro wakale lu ay tamandu a sénégal pa djo be gambe ma ba sembe loy mané do mañ me bu ko le wax wax rek la ci place so rek comme ke poé bu ko le bu kan ka korake lolou wa rek la no lu ay no juju bang di cengo ba nga kam na ma sangriña na na merka na ma kala loya kulankuwane whatsapp chat group haya kunyila kujola kumangu masa kuna uyu kwa kwa nebeka ne kujeta manku sofi kuja kujiteni nujau chiti ekila asize aseka kungara msenebu sise wada wada sise nani buku kukamani juku mdikuwele tu budget ben evidence
buku kantu kumintera buku kantu fokol wano sanu kantu nani di katene manji chami kalaka kan kulakom ko kumane ngade CDS oli AUDP eta manso oli masan kinde nanu no kuinanton semba mungu yangu kulun kukamala wakigila no sisis bobe ko kumane ngami chengu ko bobe no mui bobe no lua no edu ala duwele jaki nyanyi no lua ze kantu kola yangu jwa mkwalika yangu ba ture kone yangu ba ture alate kasangana di tiara siyolu yangu fomu ye kumanea kuekila kone manku mwake ya ajame emite di isi na ya ajame nafange sesi nyayu sisetu le kuseka baraka ya kubaju kuseka kongonde ni muntaiga kangu chirimba asendi sifafa yudubu chasawu le yungonji chiti di yangu pea yangu ba ture tiara siyoli kujitio kusoma yangu bakija kunen ma tu hanbeja kuseno ibrahima jaite asisi ole amanio mankone o hangtule ay dano le kumani nje pi sata wolu bulepto bolu bunga salte yolu yandi kam bulepto banji kam ni sero kulaba ko ko makka makka mul kan kam makka le bukan ka sate gi sate nyale mo ngire ngi dine fa le dimu to ka jamor ka sanor o ga renje banji karon ni bala jilik anji tigar ku golo ko sikala sol manji lo kulo bo ngolo denji muy leb kan kan loken pangu posu lo bo ngolo ko ji sat ci do manji jala ani mu chamni ko manji la han ku fulo ko jampa mu ku fulo ni mu fanjina mu fa ku fulo ko punye punye bar mu ji punye re ko mi jobe ni fure po folo de sumu ire gore fo ji kelu ci tange ko mu ji kam mu fo mu sumu bi habu habu ka sanro ko ju boy bo e kané bu lepp top ana anyela wakale anyela sané di ka salak jakut bu kabirin dindi ala kuni e salalu sala yo ko mang a bla ko me jaka da bu mudam bole mu ngol bu ngol ko tula ku jeri le aw da mu yum bu ko kulu bale ya yanku kanum kuri mo kan bu ku salum yo bu ko le kan ka kora ke fa dai wol ki ka bu ke no ne nan ko yalo be gambi ko lo ya ku tek ku sisoli ne ko baba ko ko fa ngel lof bu kala ke mi ja alo me mi da bu sanor alof meme de banu sanor bang bu jamor bang le jira bu ko malaga manji maslahe ma dila ko yaji jibeg manji tele ni le jira ni malaga me bu ko non probleme oni ku tangum gambia le mof moli ba ku tegu musu soli le ku tegu musu soli fo glembo kala bi min si sobor na soli ku tanku meg anno anno mu amuri nu ko robo ndometa le bayti ak ambum bulle amo ala di malaga nam waya fore di mamman di bang piragu marga man di change ko solo ka solo ro ka takum wo wadan sere di man di wakani ne baraka bu ka sada ak man le ko sada reng mo ngro ka sangana ke sinni ne na bu ma na sangana sinni ne malaga na muleto amon ja ka sangana ba sangke wasit yo ko kan yo ba yo ko yinji ya ko ture mola bu ko na la ka sangana ke tiaras point yo to ni ni ma mu ko na bukay wayi wono sen di formu le jaw wa ko malgana mu le kan manji jan jira juju di tiara siolo manji ngal alqurani manji sanor manji bat di kagajo wa dansere hala kayri barka le bamba ko le jonte dakul man nga ku jojon ku jola le ko kati kotike ja le sumi aro malena le gay tare segu drane gambia gmpc ya je ma create na bilu fuel storage is one of the biggest storage in africa yo ya 50 million de euro na bilu yo imaginary ko ko tibriya wa ana e jena na ko tibriye furungo place ko hame bar kuro kiriwa resiji ke soli wono ja mole di dine li yakku sankala farwal sheku dira makela na kut bagule nana ano sana baytu bagule la tubal de e ga bel america manom elu fe sere yok america interpol police ko manju mom diku jakal umbena baje su ko su be jole be nomen yo sabulo manku do be babe gambia man ko no ma sa ko na ko manjum kam umu mona ka no ko sofo
magudiri mabe maeto barako kuma ne kunno ke man kudugalante egone yo ah yohanu sanno no mustanta wata no no ripari dango egore useno kaldo ha musoro no neno le kama no ran nisere ngole para kandiwa kujan kukurukuru bom kone o acquit and discharge o account wala sa o ko katelo na wo e boku mo fo mo kama kujan kulan kujodi ko kon so called imam ba kawsu fofara na jumaare ka na kuri mok ma del imam musallil muhammad sallallahu alaihi wasallam wana rage na ne ya be ku se ka fotoko sensel malaga o kan ta alma bo no ya ku se fotoko yor no awde mi ke ba le do no ya ku se fotoko banjanu jaw mu jitu bu kana musallil do fat yo le burum ba se ba na jum ma sankenta ne audio mer rasul sallallahu alaihi wasallam kusangene sangene da kala di forme legajar ko mo ko wujo bar yo tukutunaru se de ka karna ko le bari sabro soli di sulonde soli di sola soli ko rakto wafo utunaru se yo burum ba sete ba ko mane jira gi malaga nan ku ja ku le kan ka jone wori ko wono lakra e fanka ko rokh lakra yo ko me broko be duniye wa ko kanu o kulan ku bajo tale di musa sedi aparo amandi awenka musu goroli audio nona tankunya babare alutu mandi bona kim yanya alutu yanya baba kumbo mo baba foni ko wenka ko fulum bisaw mai ko funa foko sukin ya kasanke we ya jama min gorondi audio leno ngar fu goro mo lok fulo bongo fiya aw cin di baba yen te nyaw min lako musa pani nabi ko san mo lab ko cin esu gelo ni manju nona lokum kalu won kola tek nona katu waye ya jama ba edige audio la banyani ni neno kure mo ketenye mira gombo ne fulo neno aw kure ga musa boto ba mu kant puka nkono aw londi ni bay e londi mo fa ni jobe di suke ku jamata mo posture pone solo yok si set vite ku posu kulo won holo ku set vi di banya jobe di mbe di jele ku jamata nen to lu lok fulo mo fe ngade ku fugol fe ko mu lok erum pone nde sindelu ne mamjo hani la kon 2019 2019 nje binjona nje jaw be sindel ni musi jaw sindel ni mukodi musi jaw bo sindel ni man ba ko lanima musa bo to yakore ne non ba yaw mo na yaw mo kelu lok fulo bo fi awa gambia non a boy ni ka ba sa ko la domine ya jeme non ka to kisi non me ko bobol londe ko bang bo na man yo bo ko mane ko ba ju londe ko ko jeme ko alquran jam kawela ambula ko mu kutubo mu telindir anaw wa haramun dunye tuwe kona reg wal planerem kona loku flo bon fol nya yo nya momor sabali o ku sofo ya kona waran ku sofo bare o jino baytulay alma makan tuwa angar fimbe nothing absolutely o kona ku dice no man ku kulo how funny these people are bu bu kan kanu bu wulyamu fo me gambe musumul kuma ni amu buntora woni kusansi sijike swali woni kusansi sijike swali ano mon wa fo nyamunyam baj tare limit do fange da e baj limite man ko baj allo ya wala mo nane lamin montanda bo ombo america lamin montanda ko ombo america nana ku ido man ku demonstrate ha waran ku sof umu o waran ku sofo waran ku sof o account war loi bundai yang ku tamande nyane bundai jake wono ko mani ngale wanko kanu fuke woku jinji jat tayi ke buka kaya horo kep kana kare manku karandi bu kana manku ya horo bu kana kulle bu dige tombo tombo jata mu bayu la ngana ku jola wo punyeri tu manku la bedo dige garo wala ila ko yamani ci nor da man ngi ndu dulanu baje mo cin
amani ya juu ya kanuni ya nyesele hale manji loyote jilo yole mukano fompang because wan kurega maudiwa ba je sinamu mukano kukano fompang laura afoja pa ngon ngon dia bari funa pa ba kwemu bro ko bonu yek nde ko muti bare mukana moli mantu ami laura malega na mensunde amite kare amikala njumbe kane mumbukenu prukajo kare mtb uni beuni mumbukenu fonfon mumbukenu fonfon au jande no tate wangu sanke nkumani enda Senegal sak odi uyu wanuma waba jota wo kore ko mo jijane no manji jam ko nante enda yoli yang kore ga nante manji kusuna le ke wol fajir ba manji wol fajir ba gu sanke nun tat manji jam manji jam wana rego manjen kasata waba jotum ko iswari koy jam barku jumeri jak o kale ano wala ko ya wafo kala ka ne lebi lebi kana ku kanu kala ka ne lebi lebi anda lauro he lebi lebi anda lauro kana ku kanu fanfa kana ku kanu de ukare dunia kuna kufiji ukare ano bemite bewuni mambu sorale kajom sorale kajon boko ko kore gen jama kajon kore gima jakal bukana ke kare ami kala mte uni o kare anam bukanu fonfon momok alum poni rego kasamas o pare be pour nanine esela ya umare gunya asega odian kanya fugen manji kata manji puren alvana nanane sela jake so manji kata manji puren momo ju puren sela jake ye muria mola umu fejira dikata manji puren kala manji puren de gos wana regenya wabaje kula futika fujupo jipole kujamata tika fujupo jipole kujamata kule jimamanji mangu yoyambo okale wanuso nujebe kare mbusora ale kajo analako jamaa sankeni marege uri ku jama ni muyu baji wanu yakare muyu yakare banya ni rego me ashe ka me asanke ne nya de muyu ka jidi me nya kunyolu beba pirop beba kuraba mam ji kanu man jano ashe ka mo na sanke ne Yow ni buñu duggal non do gina gis dara 12 hours ñu fa lekkaduna
you like to know you for 12 hours the new my guy is going you again when you the order the yobu the order the yobu the order the kitchen office when you for your identity office like I'm free ko am le for finir email I office by office office by office the giant you dal man dama tore gis ni fay ha yati sañ di dem fay ha di sañ eno dem fay mané le li moy lan man kenn duma signal bama dem dik man nit la man kenn du ñu ne ma ci la ma ke na ñew tresi ne ma gis nga yow so bayit so complainé dinañ la fi politik fi yow da nga ñew nek slave yow slave nga legi jam nga yow slave nga legi ya gis sa nar bu ñew di xol yapi ni mané le li lu xew ndax ki baxna pour ñu dina ñew di la laal di la xol comme ndax yow bax nga pour ñu dina war la dina pour nga dem liggey ni ñew dañ la war life ne der bu ñul nepp ay nit der bu ñul jam la dañ la ko war life nga ko diga ngay gis nit muy dem ñuy jël nit ni di jël ben di dem mané len lu xew ñu ne mané da nga dem liggey li ngay def da nga dem liggey ci kër mané len liggey ci kër ma door gene sama documents ci photocopie documents ñu ci yépp jël yépp lañ jël fek yoy dama ko nobon bu ñoo jël yeneen documents ci airport dama ko nobon légui dama ñew pour woné né man li la jànga man suma jànga bi sa dara ci ñoom man suma jànga bi fuma jànga nonu lolu mo nekk dara ka ñoom sax seen souf souf ci man nit man mom important na batuma fofu nonu ci lañ ma wané yow complain bi dang ko baye soko baye di nga fi dede di lañ la ray te ci zero la mo nekk te li nga xamne diga la dafa nekk diga nit man gis nako dama ko tek suma bout man jay nañ ma jay force debu muñu ma jay second debu jay ma ñetteli debu lañ ma mëna jay lutax muñu ma jay man dañ ma di wax rek duma di nopi mangi fofu dama di wax wa gay di wax rek legi ñu ne ma bayru wax bi wala ñu tej la ci neek dinañ la tej ci neek te do figirati be pare dinañ la toroxal te do leka ñu maati tan dima wone fi di citizen is always right bi fekk man ñima analo ñep dinañ leen dik ñom lay ragal man nak ken mënu ma jinda dik so xolé suma kanam rek yo do ma jinda da nga ne ki dama dem reuy suma fami man do ma jinda nit gis na ñu ñoo yobo nanguñ ma expliquer té man dama bëgg understand ci la may dina indian ñu ko xamné musu office mu néma ok légui xam nga loy def da ngay da ngay baye wax bi baye complain bi nga ñew ñun dinañ la jappalé da ngay liggéey bi ñetti wër so liggéey ñetti wër ñun dinañ la jappalé nga ñew ñu ko continuer li nga doon liggéey nekété loolu du diga ligé man so fa néké bé ñetti wër yoyu nonu yow liggal nga pour do muna te gina de ka fek nga fay xaliss buñ la jindi waye so bala ñetti wër yoyu yow mun nga ñibi te yow do fay agency bi moy loose office bi ñoy loose legi nax bobu lañ ma def ñu yobu lo ma dem ligi tri wër yoyu no tri wër bobu jot suma boss sama gina garawati wal ligi na 15 kër bo xamni awma fa wër kër ak juro bo xamni awma fa wer nit su xor da ngay liggey suba ba goudi tek ci ñu lay door dila def lepp li nga xamne lu bon la ñoo da nga yow da nga yow do nelaw so sa nelaw du passer 3 hours yow ñoom dañoo ñew seen togu xam nga naari dañ am togu yu ponkal yi seen lampa yi ni dañi am ay yu ndaw meseng yu bari yoy non da ngay bëgg di fompa lolu bena seen tabax bi dang koy bëgg di raxas li neeg bi da ngay raxas ñeena ñu bes bu ne di raxas ñeena ñu bu ne ka togo yi dañoy jël pipe gis nga pipe yu ndey rosé garden dañoy ñew seen salle bi rek dugal pipe rek ibi pompe bi pour neeg bi yépp ak togo yi yow benn nit bobu yaay def lolu yépp dinañ am nak fukki doom benn nar dina mëna am fukki doom gir ben fess dina build story building nar bu ku doom bu nekk am nañ moto am ay etiniers am na neegi bopam am na everything bopam yow benal mi nan bobu yaay raxas kër gi yaay raxas sen moto yi kay na ku ci neega yaay defar sen neegi ku ci ewu te ñoom nak su len neexé sax ñu dina wona ko lok ewu 7 o'clock ci bitik ci goudi bi timis bi mu nañu tudal ci la dima ci goudi ñu ewu ci goudi 7 waye ku ci ciop añam dina paré kay na ku neega ani suba ndewu suba di nga ko toga bo xamne mo ewu suba ni nga toga ndewom bi toga añam bi toga reram bi ben nit bu neka taxi pot dafa neka fi pot dafa neka fi ci kanama yow ya ci story building di ci ko di defar sen ni wala fenen dañ am pour yuhu la nga taw ci ñoo for lolu ñoo suka wala def yeneen façon manière ñoo jox len ñom lolu ci kanama yeppal ligepp torox tangé bu bon rek naari ñu ko def fofu man mi nga xamne bañu nanguma won lolu te ma ko don def di pare dama ko def sa waye tuma gemel bi du nopi de ma ko def waye dina la wax be pare bala mako wone am nga ci ndox bobu sokoy nan ak xorbu meti nga koy nané ndik man ligey na 15 kër kenn baxut ñepp ma def dikala fo dem am
li fa nek metina. Na jijanjam kula kajem kabonyam kunyila kola wane jijaw brokom jukumu hume kuraba na legende jaka jatorok anyila ya mongu ya ujikenu mfamfam uja dunye sumut pare obaita kumansa kalmame kamange bukan mufo mwali wabu kanakana mame kutalt an kikwale le kutale kale kana kukwenunde fang wambu nde jaye ujakude Gambia billahi wallahi talahi wambu jaye Gambia ujakude ferem Gambia lansere jike uli ya henda baba kutu man kubuji mana kupete ndi pome adani bukan kukanya mo baba kutu ana ku buje man ta barasse man ku lebon de pomme o fa sa de su dalo nyaka prena ke binga bola kone safur pompier mawa safi sa dalo nga prena ko le enda li pompier ke gambi o dalo nyaka prena ke binga ko man ja bujo assalamu alaikum manja bridge boku buju mana banya ku janku lebom di bridge tentame mangu jaw haja yoli bodeni bela wala tala bodeni Gambia kare kasanga na me arama baro kuma njut bela wala umna garunga dai wolki da akan tarunga kant anan mama bonkata bukan wala bu bu sangu be kadim jomere funye be pam fure pa funye be fure wona ja mu kana me arama bar billahi wallahi ta'ala funye be pam fure bare emita mansa e chame ja fukene chame bare pemin kitie ka jumbala ra pan anu santieno ogare enda yoli ukana mambo ne jamu ja kuti Senegal kajen Gambia Senegal kajen Gambia fumfan kajen gambi fonfon Senegal le kula kora kalegen kuregi ja dweri kone omama ku Senegal sa are legu ja le kula kora kalegen le kula kora kalegen billahi wal kitab dige ko mo tibe na ka sanoro mo mo ka jamoro fonfon gambi fonfon fre bodi da gambi no ke ja gambi amanjun gambia fuken diye jaar sinamu ale o emte amansa ale senegal ko la ko ra kala gen bare pan ko puñol bare ramane tuwe mera ke billahi wala senegal pan ko puñol ko ko manju wanko kanu ya tu kajo ko be cheñi kobe ka kontrolerti kobe chengi funa pamfuri pula ka musankena
jona ma baytu lana musa sanke yo soso man ñeek sanke na ku suuma senegal no ya mtn fo na bare senegal le ku laura kala gel abuono mukana mole panu jakali wono le turingen boku bukan kanu bubu banya na ji kemboro di dine nona a wanko kuma nyumba ita manjo ba wanko kuma nyanga kana kuma nyu wano da no sangi lo ma senegal sa na man ko kan kali we are mo vamo foku la duwe e sugeyo billahi wala ta foku du kulaw duwe fanfan bukana moli foku la duwe fanfan kana moni billahi wal kitab ko kana ko law duwe fam fam ko kana me senegal fula bam furin de fula ka fo bari fula ka fu de bam ko rewa ma baytula ha baytula na sanke sanke nuyde bari fula bam furin wallahi azim ano san fu manni me emite mo ngul bolu sop emite mo ngul bolu sop le emite mo ngul bolu sop jaat emo ngul bolu sop kajo bare manya yan senegal ku kanum man ku pour man ku kajen gambi ha baba jupo jupo de o kala wono jam mo fomel tu yagen mon ku tebu e fuku pala fuku yo ku neno litade am man jutu wono san man te kaja amoro erege wabo juta apunyeri fan hein pa sankena le lewul wana sankenem alako ya parnu fke fu pere pere ala no bar bodin bodin ale anaw bemte won ñaw ñam bu kan ale anaw emte won manu man bu kanu are uli gambio le ga ja tay nya momé ay no tin tin ka sangena ka sumut lahi mukana gambian fan aw ko jutu woro fan ko so mo fo maum nam e bu jeb kanak yambon gambi e jubo jubo foy fan furi bale bale nu puruma bu jam ana o man ku buje nenen puruma bu jam ana o man ku buje nenen puruma ba kon ana o man ku buje manu jakali ka gambi beno ne gambi beno o gale banyi ko mina no manji janno o me wana sanke no tan suñi jak mo ñu dem julli ci tan suñi wax na sanke yu yeena ñak jom tan suñi jak mo ñu dem julli ci tan suñi juma mo ñu dem julli ci aljuma tan suñi marché mo ñu ndugi tan suñi dekk mënañu tukki té suñu aéroport mënañu génn réew mi japp suñu ni di door guddi ndax couvre feu mënañu circuler après 20h yeen ngeen profito ci lolu ni am ngeen loi bu len may sañ sañu di doxal sa ngeen taggu kenn ndax l'heure est grave ndek ci fini grave de l'heure moy tiaki yeena bon da ñak jom Ndeysaan benn as benn nit ci biir ministère am nangami assence 15 milliards fukki milliards ak juróom kenn nit Diouf Sarr Fadiar Diouf Sarr ak équipam madame Marie Khamiss Ndiaye sénégalais yëpp dañoo waroon dajaloo dina wàcc tay bañ lijjanti dossier bi ñu koy tudd ci ministère bi ñu soog di xool djoum ñatti mil milliards yu tek le cour de compte wax ne mom lañ mobiliser état bi 100 et quelques la ci dougal ci caisse am bayeri dougal 500 et quelques
moy sénégalais lambda yi nga xamné ñi dañoo dajalé seen buuy ak seen dakar def ay téléphone sunu khalifa yu tedd yu bax yi mobiliser alal télé yi né a l'heure est grave dañoo soxla ñun ñëpp ñu mobiliser force yi opposition bi li ñi nekk ci giita ngass ñëpp ñoo nguur gi ñu né a l'heure est grave motax dañuy bayyi ku nekk la nga jappoon ñu tok ñu waxtaan ñu jéma trouver solution sénégalais yi dajalé 19 milliards yu tek ñaar fukki milliards yu manké sénégalais lambda bi dajalé ko jox ko wone té ci gëna yees moy ministère de la santé ci li wa cour des comptes wax ndax mbir mi mbirum fébar la won dañen bobu nonu ñu dañu soxla ay sel soxla ay masque soxla ay vaccin soxla soxla yoy yeb ay milliards koy def oxygène soxla oxygène ñu doon wax naan oxygène yi dafa manki yoy yeb ay milliards koy def ñaata ni ta dé ci covid bi ca ñamu dal dañ wax né problème oxygène dañu leen balal yi dañu xéss hôpital yi dañu fess ba sax ñi ngi tabax taxawal yenn cabinet dañu lor bobu non le nek ni sacc biir di sacc yow la ñak jox sëñ ba do ma la saw man saw wajur goor ci rebi ni aduna ci sen ci gëna ko wajur goor sëñ gëna ñaata ñuy sétan tay ñi ñoo ci ñak sen yaay sen dom sen baay sen nijaay sen tante sen leur est grave peur bi couvre feu ngekete yo sacc biir yena ñak jom mo waxat ko dana boy seeni nopu de mais bo ngeenu woy dikki ji kasso yi dana boy seen nopu wup sacci sacci la ta sama xaliss ngeen sacci motax ma len di yuxo seigne fallo grand seigne mater jamono yi lañ doon wax sédelem ciéb ndekete sédelé karam ciéb ye sacci yang ci seen bir wa la la ciéb ak suko ci bu baax nak waaw ben ministère fi la ko journaliste laaj question rek deg nañu ne marché yi dafa am saxari bu ne boko waxate ma portel plante ko mom gungi nga bay bay bi tay leer na dañu la poser war question bi ndax tuddu nañ la ci wu saki ala suñu ciép heure bi ngeen waxone mom ngeen di délivrer ciép bi heure bi cour des comptes néla respecté wulen ko ben benen bi amna tapal mais benen bi gëna doy war dañ nan tok sénégalais yi diko wax nan dañuy tital nit ñi rek liñ wax ci ka amul la wax ci ay déssi amul way jamono yoy dole amna ño xamné tok nañu fi né covid le man gëwmako liñ ci wax amul ñu wolen dik ñi ngi fatali ko mbay peex ak ñu melne mom wo nañ leen dik ci rek jema waxantu ci covid bi ke amul zari mel non manam periode bo may nga tok sax nan covid bi amul kasso man na la ci fek heure bu nu yewo gis ko tak ay lonetam taxaw yor ay kayitam amna ñu nangam ka grave ka importé walanté tangé 18 karamassar 19 malika 20 32 Kaolack 25 nekete yo katchinen cour des comptes ko wax neena nombre de cas yi ñu joxe du deug ñi ñu wax ne dañu dé cour des comptes neenañu du deug yeena ñak jom période yoy de kenn mënu leen wone wéddi na xamu ñoo li xew waye wa shahidu shahidun min ahliha ñu seri na jigen dam komba sakena bola e dossier enda baba yu video anima mbe ka plane yo bare lor ke bare pilot yo mi kayo audio kayo pani plane ku senegal son ku sankem manane ha wa rek la armée le gambi fil force police bayo man yo ka jamor kasano le malegi Do baje on ma be ka jabi e bare kajo pelilodio pro kajo
eh man kana ku jang yo lian an fanam wana sank mbappi ñun suñu rew febar nañ wallahi la ilaha illa allah suñu dekk bi ku fi dekk bo amé basira war nga tit bo amé basira war nga tit dekk bop ñi dund neew na ko yene moromam ja ñi dund mo melni yalla dañ ko gannaawal musiba bi na am na fi waye gis nga ñaari fitna yi ñu dal xawma nañ lañ ci genné benn mi fitna yi meurs la da na taal ci rew mi lu bari buñu ko arrêté wul da nañ dem buñu bari reccu té ñako samp da nañu taxaw bëccëk reccu ko dé fekk wi na xam nga mën nga jël safara taal daay rek taxaw mais dana am fumu ag bu wéré ba daay bi wul bo taxawé nan reccu na dootul jëriñ dara di nga sos lo xamni sa njabot da nañ ci alko say jabar say mbokk jabar say dom say mbokk dom té ñëpp ya leen waron garantie bis bo goré xamni li fitna la nara jul da nga wara taxaw delu ginnaw waye seytane lay mën nan la autorité nga nangam nga bul delu ginnaw billahi seytane da lay duggal safar taxawal ni man la mu jeex ñepp am jamm nañu la xass mais nga set ci ñom mu def ci digg sa borom fitna yi meus baxul dëkk yiñ ko yëkëti yu amul fayda comme Sénégal fi lay mujj moy japp ci ay nit tecc ci ay nit ray ci ay nit toroxal ci ay nit ci lu ñak fayda lo xamni ay mous buñu doon société rus nañ ko mo melni ñun ak nité nekut ci ñun ñi ci kanam gisunu luddul addu deuxième bi xolleen rapport pour les comptes mbokk nga xamanteni ci walu covid 19 non Sénégal da ngay top tag man ci est ce que ñun yello nañu nek nit ñun suñu rew est ce que yello nañu nek nit benn mbolo su ndaw di contourner dekk bi ci li leen neex mbokk yi 1000 milliards benn mbolo bu matul 70 personnes fat nit ñi tej nit ñi restez chez vous ñu ne suñu chez vous yi rek ñom ñuy sacc rek ku genn policier yi door tant covid bi num kan mo ñëmé won dog bo heure bi tant covid bi wax leen ma fu 6 heures joté mag jet la fa ñeppay daw ñuy door ndek yow ñëna ñom ñu ngi door wal yaa billah lima gëna yëm légi nit day détourner tuti day détourner avec fierté day détourner avec fierté amul benn tit naba may ba amul benn ragal wallahi alladhi la ilaha ghayru ku ci yaakar ni am nga serigne bu la meuna garantie ba nga détourner alalu rew ku ci yaakar ni bo adie makka la nga détourner dana lew ku ci yaakar ni bo tabaxé jakka la nga détourner dana lew ku ci yaakar ni bo dimbalé ay jirim la nga détourner dana lew wallahi yaangi fowé safar yaangi nax sa bop alalu mboro gor du ko sacc té ku ko lek dang ko wacc bala ngay dé dang ko wacc wallahi alladhi la ilaha ghayru ku ko lek dang ko wacc ndax munu res alal buñu door ay nit ay lafañ ay silmaxa dëkk bi neew doole kenn amul ñepp jaaxlé ay nit di seddo ay 2 milliards 16 milliards 17 milliards 4 milliards 1 milliard ay nit diko def ci seeni compte mom ko te munu ñu ko justifier katché gi afrique ba mu nak amul ben dëkk bokoy gis fan la fi am moy ñun lañu warona jël jëriñu ko benn mbolo minorité ñom ñokoy jël té trahison la nak gënte gën ko ri wallahi mbolem ñi def li ou trahison lañu waron att parce que dañu trahir la société jëndé ñu fébar
jaay ñuko ba ñepp tit ku na tok ci kërëm ngeen di jël di def seen pos ciawal ak dafa ko rew mi ak seen gafa ga borom bi ne ya ayyuhal ladhina amanu la takhunu allah war rasul wa takhunu amanatukum wa antum ta'lamun ya ayyuhal ladhina amanu ay yeen ñi gëm yalla te ñako def amna ci ñuy julli ci juma de ministre ak député yi ñi sacc te xamne sacc nañ dañuy sol mbazin bu rafet ganila bu rafet dami nako dem juma tok te kalam firé ko melni na effect xamna ni sacc la légui nak suñu tribunaux yi di atté boy sacc ginar boy sacc ladum boy sacc xar di len teuj rek fekk mami sacc yaangi ci dëkk bi kenn mënu len wax dara non wala rek ñaw juwé sénégal mom justice yo li man jobam ko kan men bare justice e no coronie Macky Sall fang e Moussa Rabadio sénégal do istrabul sumur ka sanken bare justice loi yo li sénégal no botini botini bare jale bare history will tell signalem dem def mi kité dalu no wangu param pour adji sar alu ko be bu jole won sonkar un ko be bu jo dalu
من ترى كأني لك جو يبولو ده كوني لقول وكان أنا ديكانو فم فم يبرأ وكان يا أودي تونا باك بيك كجوم كجوم بيك كانتو فيديو هتلاقيه كيس كوسنا جالس أنا سان كم كودي تايان بارو يان كوجنيا ديناني كوكسام بس كان يان كودي تايلا ما سار وجبه one mo bajot mi jabi oto mi nan yo mi edit yo one by one ala sanken ni jabi o meka ga yo mi rectify o wa bajom nge bere o tade bar ni ragu mu ka samas ola ko be pour parana ni ne mu pour kabujo ko jubo jubo ka samas commentaire ko be ay bu kana mom di kanum nje muy ni badjum kumi da ke sen gaji kembo ya djum aw de tere ko ya ko ya ko ane karamba ana ay ko dum pimele ba wona kan ane karamba bang fasi kan ane karamba o takade o pobeya han pan ko bujo paya hi kan dum bang bar ko e kam bule pour man ko buji bu kanan o do kanan di kanum nje bere o tade nje badla al mawrusa jamal bal masjid ko assalamu alaykum.